sañse bi tey ñu doon xëccoog or bi jënd yëpp mi ngi ñu def ci pot yi summeeku nañ bu yàgg mbubb yi daa diis kon ku ci bor topp sa xol du neex te doo la masa teel gi te dalay tardeel jigéen ñooñu seen jëkkër yi dañ leen moytu bay sës ci miir bi waaye du tee bu bis ba ñëwee mu def déli boo xam ne kenn du ko mën wax kon loolu tamit tey ku ko doon def wala nga xalaatoon ko mbaa nga ami àndandoo ba tax ñu puus la ca ba nga def ko maa nga leb mbubbum 100 000 te tey jàll na mbumba sax ba nga ko solee fekk fa borom kër ba mbaa borom kër ba ma ngay nelaw mbaa sax ko mujjul xool mbum mi nga xëy ñu taxawale wala tey nga tëdd ci lal doo nelaw ndax lan sama wujja doon ñëw rek gannaaw day ñëw moom damay leb sama mbubb wane ne damaa xotti yédée nit ki day naturel waaw xotti am na lu ko dàq xotti sa xol def ci ak jaamu yàlla te gëm ko moom rek loolu mbubb mu cher la alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi muy groupe mbooloo bëggante te yàlla tax ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen balu àq te di leen baal di ñaan ngeen baal nañ leen yàlla nañu yàlla boole jéggal yàlla may ñu suturas àdduna ak àllaaxira ñu fekkee ko at yu bare bari rafetu fekkin ci kattanu suñu borom subhaanahu wa taala di jéggalu bu baax ci gëj a déggante gi waaye kenn ku nekk dina xam li ko waral muy suñu bis boobu nga xam ne bokk na ci bis yi ñu suñu borom subhaanahu wa taala jagleel di ko bégale jaam ñi muy bisu tabaski ñu di ci ziyaar ñëpp di jël kaddu yëpp daal di koy wesaare ci mboolem groupe mbooloo bëggante yi te yàlla tax 1 ba 6 ba diaspora ñoom ñëpp di ñaan yàlla suñu borom kaddu yi fekk leen ci jàmm yàlla muy borom jàmm dolli ñu jàmm waaye ñuy wax ne mbokki jigéen ñi riir mi bari woon na lool coow li bari lool ndeysaan xëccoo yi bari ñi nga xam ne dañoo bàyyi woon mu sedd tey am nañ ndam waaye képp koo xam ne dangaa jàppoon ne mbir mi day tey la tey réccu nga lu bare bari kon bis yëpp nii rek lay mel àdduna moo mën a naxe te gaaw a dem waaye mën a yóbbaale loo xam ne danga koy récc te dutoo ko mën a dabaat kon bis yu mel nii bu jàllee dañ ciy jàngate ay leçon yu baree bari muy saa bu jubsee boo yeewoo del muñ saa bu jubsee buñ la xañee sa cër muñal saa bu jubsee boo gisee loo xam ne nii sax teg nañ la ko te mu leer na du noona sax muñal ndax yooyu xeeti bis ak yooyu tomb loolu da koo taxut a jóg bis bi li ko tax a jóg mooy berneel doomu aadama yépp moom suñ borom subhanahu wa taala te boo leen seetee kër goo dem ndawal ga dafay des kër goo dem rek ma ngay bége xol yépp ay féex ci ñi nga xam ne dañoo indaale féex ci ñi nga xam ne dañoo programme ci seenu ëtt féex ndax féex yi jamono ji yaa koy defal sa bopp ki kay ñam na mooy ki toppul dara ki bàyyiwul xel dara ki ñaawul njort ku gaawuta mer ki dul gis dara ba pare topp action ba ñoom duñu ko gis waaye bu ñu bàyyee xel ne lu ñëw dem wala lu ñu jublu dinañ ci ànd akuk dal akuk teey tey ñi nga xam ne góor lañ ñoo xam ne góor ñi nga xam ne jamono yi leen rek moo leen di lor ñoom góor ñi mooy ñàkk yamale gi ci biir jël benn soxna jël lépp jox ko akuk njabootam bàyyi ñi ci des toog ne amuñu croiser seeni loxo ànd ak jigéen ju baax ju mën a muñ mu fexe ba njabootam jàll boppam jàll kenn xamalu ko mu defi vidéo am ñëpp di ree ku ne di ko féliciter te fekk na moom moo ko defal boppam tey ki ci xuloo muy am na koo xam ne moom nee na dafa tabaski ji woon waaye nag sëyeegul mi ngi ci kër papaam boroom kër bi benn xar la am mu ne ko nag da ngay tabaski ji ndax sama waajur wu jigéen nee na ñëpp fi la ñuy tabaskee te bu fekkee dégg nga sama ndigal fa ngay dem mu ne ko ma ne dama faa masoon a dem am fay problème yu métti moo tax tey ji mu bëgg rek nga jéggal ma defee ko ci sama yaay même boo ma joxul xar man baax na ndax man jàmm laa xam te damay bañ a indi problème mu ne ko benn problème du fa am mu dem dij jabar ja dij yaayam dij ay rakkam wax leen lépp ne leen diw maa ko indi de waaye bëggul woon a ñëw te ñàkk jàmm rek moo tax ñëwul ci kër gi nee na bi mu demee ba xëy sol sama toq xartum ak sama jupe bu baax nee na yenu sama paaka ne damay xolli ji soble xam nga daa am ñoo xam ne seeni yaram day def communication loolu jéeg bu ci mënta muñ tañ fekk si la boo moytuwul da nga def problème ndax yaram wa ca boppam mooy communiquer
loolu yàlla moo koy may doomu aadama bu la rombee lépp ay communiquer boo gaawee jeex nag xalaat wala ngay gaaw di bàyyi xel wala nga jël ko ne lii moom du fi amee mbaa sa xol di tàng yow da ngay dem ba yaram woowu dina la jàpp di la bélefe ba nga def loo bëgg nee na mën a ko jógal sama pommeteer xolli loowu ma la ko xolli loowu ma la sama sobla cëb nga dem ca ña la fa indi nee na ma ne ko te ngaa bàyyi rek ma def man de jàmm doo nga ma yëkkati wala sax nga wax ma leneen ma dem defal la ko man bu fekkee raxas bi la sax nga jox ma daar ak lii ma raxas lii yëpp ñoo ko bokk lii day jàll man de jàmm dong laa indi diw su ma sañoon dañuy juboo ndax suñ borom kër loolu la bëgg man bëgguma dara lu dul maa la fekk si loo bëgg rek laa loolu loo ma sant rek loola laay def mu ne ko dara laa la santul damaa bëgg nga jug bu fekkee am nga jom ca nga génn ci waañ bi sa yoon nekku ci sama kër nee na man tamit dëkkuma fa mën a ñokket jóg dugg sama néeg sama borom kër dugg ma wax ko ko mu ne ma toogal sama borom kër dem ma dugg ci biir salle de bain bi sangu ba set mbokk yi nee na defaru nag sañse boo xam ne mënuma leen ko wax ñaari attaque laa indi woon xale laa maa ñu ngi may doog a takk yàggul nee na ma génn rek dóor samay capp romb rek laa def mu riir wuti ma ko ak paaka bi ñu sànni ko nee na mu daw ba dal sama kaw na mën a nërëm ci suuf mbas ko mu daanu ci suuf ma taxaw nii nee na solaat samay koket taxaw naan leen ay waay yéen bàyyi leen ko rek lii du dara daa am ñoo xam ne mënuñu koo muñ ak muñukaay la amul waaye man defuma dara lii yëpp ndeysaan mënoon na la cee bañ a fekk muy yuux sama xolam ma tooñ fekk yow sa xol tooñu la yaa tooñ sa bopp ndax la nga gis ba tax sa xol bay metti loolu yàlla moo ko bind ci doomu aadama bi te mënoo koo dindi ñu bari ci jigéen ñi looloo tax ñuy bañ wujj yaram wuy communiqué buñ ko amee rek seen àdduna du neex waaye nit ki dafay xool jàmm yéene nit ki jàmm yéene tamit li ko yàlla bind nga bàyyi ko moom te xam ne àdduna du kër waaye loo gis day jeex kon tey jamono ji ka defoon loolu defe naa réccu na ko te def na way woo xam ne du wàcc ci njabootam mukk te def na lu naqari borom këram waaye mankil na boppam ba faw te defe ne daa am ful la waaye mbir yooyu bu amee rek day am koo xam ne day bàyyi ndax mbir yi koo gis mu ànd rek am na ko bàyyi mu jàll nag dañ faa war a dëkk nañ leen koy njëkkante ndax du dara te bokk na ci liy defar àdduna bokk na ci liy maye jàmm bokk na ci liy boole nit bokk na ci liy fiixal xoli doomu aadama yi waaye bokk na ci liy booleeg njaboot ndax bis la day dem te du dellu si te loo ci def moom ngay fàttaliku dañ leen di bàyyi xel njaboot gi ñu seq ci biir kër gi bàyyi xel góor ñi nga xam ne buñ sañoon ñi rayante waaye bàyyi xel góor ñi nga xam dañoo bëgg jàmm ci seen kër yi luñ am jàmm leen ko gënal bu tabaski jubee lu nekk la ñuy bay seen bopp góor jigéen jullaaj loo bëgg dinañ la ko jox waaye du tax sax ñu am jàmm jigéen ñooñu seen jëkkër yi dañ leen di moytu bay sës ci miir bi waaye du tee bu bis ba ñëwee mu def déli boo xam ne kenn du ko mën a wax kon loolu tamit tey ku ko doon def wala nga xalaatoon ko mbaa nga ami àndandoo ba tax ñu puus la ca ba nga def ko mbaa nga leb mbubum 100 000 te tey jàll na mbub ma sax ba nga ko solee fekk fa borom kër ba mbaa borom kër ba ma ngay nelaw mbaa sax xomujul xool mbub mi nga xëy ñu taxawala wala tey nga tëdd ci lal doo nelaw ndax lan sama wujje doon ñëw rek gannaaw day ñëw moom damay leb sama mbub wane na damaa xotti déedéet nit ki day naturel xotti am na lu ko dàq xotti sa xol def ci ak jaamu yàlla te gëm ko moom rek loolu mbub mu cher la maye jàmm ci kër gi ba ñëpp ràcc loolu mbub mu cher la gis loo war a wax mu leer na ne lii defaluñ la ko mais muñ nga ko ba kooko yaa ngi moom yéen a tolloo benn yëg-yëg ba mu dem kala ka def moom xam na yow xam nga te loolu moo dàq fuuf am mbubb lem mi ñëw toog lem mi sol sañ sa ba jekk boole koog di ree di kaf ku wax nga wax ku waxul nga wax loolu sëriñ bi moom bu jàkkaarloo yow xaw ma kenn moom waaye moom ndegam benn mbir la jël jox ko nit te tey ka tax mu xañ ko moom xañu ko jàmmam ma nga ak jàmmam ak njabootam defar na leen macha allah kër googu tamit du neex ndax xol yaa ngay fees ndax dañoo bëggoon kooku xol ba jeex ba ñu gës ko te fekk ne yootee loola du sa njëriñ yow ndax nit ki benn xol rek la am dañ leen téye suñuy xol feesal ciy gëm yàlla muñ yi ci biir kër yi ak nox yi muñ ñenn ci góor ñi nga xam ne buñ sañoon ngeen di rayante muñit nag muñal góor ñu baax ñi nga xam ne buñ sañoon seen kër réglé te lépp rek mi ngi aji ci ñun jigéen ñi bu dee métit ñoo koy tegante bu dee xeex ñu na bu dee xuloo ñu ne bu dee yàqante ñu na bu dee xeebaate ñu na bu dee néewal doole sa morom yow ndax lañ la jox leer nga ne lii lépp moomoo ko waaye danga koo téye ci sa loxo nekkee bu amul moom ak toroxtaane nga koy yéene te lu waay yéene nit ca ngay toog kon
kon am na ñoo xam ne sotti nañuy rangooñ am na ñoo xam ne féexal nañ ay xol ñooña nag a gañe moom ña daje ji woon tabaski ji dem ba féexal xol ya ngay ñibbi kenn du bëgg nga ñibbi jooju jàmm lañ soxla ci kër gi ndax benn loxo mënul lépp waaye bu ñu ko boolee day am solo lool kon nañ leen di yaatal xol yi te bàyyi xelit dund gi incha allah te xam ne dem na te dootu dellu si te naga ni si daaw nit bàkk woon na ko def ci lu ñaaw nit bàkk woon na ko def ci lu rafet te tey kenn ku ne ma nga lay fekk ca fañ la tëral di indi xéewal ya ca lu baax la nga defoon mu la fay fekk bu dee safaan ba yaa ngi koy gis te mënatoo jóg ndax ku dem dootu dellu si ale la am waaye amul retour kon nañ leen fàttaliku retour bi yóbbu nit ñi waaye ale bi yóbbu nit ñi waaye retour amatul kon lu ñuy def rek bu kenn jàpp àdduna muy dara àdduna du dara bu dee oto du dara bu dee yére du dara bu dee sañsa bi tey ñu doon xëccoog or bi jënd yëpp mi ngi ñu def ci pot yi summeeku nañ bu yàgg mbubb yi daa diis kon ku ci bor topp sa xol du neex te doo la masa teel gëta da lay tardeel